asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamaaleykum bokki Touba waaw seen mbokkum taalibe Abdou Fatah Mboup mi ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen xamal ni si nag liggéey bi mooy fédération Mafatihul Jinaan di kuréel buy dajale seen i addiya di ko jënd ay laj ko leen di ko indi fii ci barabu Cheikhul Khadim di liggéey boo xamante ni nii nag liggéey bu am solo la ndax jàddul fenn ci barabu Serigne Touba rek la jëm te ku ne xam na ni Serigne Touba laj ko lañ alxuraan ak laj ko lañ rek la doon laal ci loxoom liggéey bii nag di liggéey bu am solo sosu depuis 2014 waaye di liggéey boo xamante ni bu baatine la ndax barabu Serigne Touba bi Cheikh Mouhamadoul Moustapha mi ko fi indi woon moo fi daan indi ay laj ko lañ ba ci Cheikh Mouhamadoul Mouta njabootu boppam gi ñoo ko fi daan indi diiru booba léegi ne nag waa fédération Mafatihul Jinaan bi ñoo leen ci wuutu te danañ ci yóbbu Poroxaan yóbbu ci Naawel yóbbu ci Xuru Mbàkke yóbbu ci mboolem doomi Serigne Touba yi loolu nag murit yëpp ko bokk section Touba nag ñun Abdou Fatah Mboup mii di wax ak yéen moo ko jiite ak Serigne Moussa Tall ak Serigne Khadim Sey ñoom ñoo fi nekk ak Serigne Pape Diagne nekk fii ci yoo pour Mor lay fas yéene taxawal fii section Touba di ko yëgal waa marché Ocass waa marché Guédé di ko yëgal waa marché Daaru Xuddoos waa marché Maam Jaara soxna Mariétu Mboup ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal képp koo xam ne si liggéey bi ak bànn bi ak seen ceew na nga xam ne liggéey la boo xam ne si at mu jot lan koy jébbale góor ñaari junni jigéen junni ndax jàddul fenn ci Serigne Touba rek la jëm kon ñu ngi ci woo bépp jullit bépp taalibe murit yëpp ñu ngi leen ci woo ñu àndandoo ci liggéeyu Serigne Touba bi ba di ko def ay conteneur di ko indil Serigne Touba nag lam waxoon ni ilaa yaxaadalaaw maa lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini suñu borom defal na ma lu mu defalul kenn lii ci la bokk ndax daayira boo xam ne dañuy dajale ay laj ko lañ at mu jot di ko indi ñu di ko def fii mu dëkkaaleeg boromam ci biir daayira la amee kon ñu ngi ci woo jullit ñëpp di ci woo taalibe yëpp fu ab murit nekk ñu ngi lay tàllal loxo. wër na nag Sénégal dans les partout waaye Touba moom section Touba ren lañ ko fi bëgg a taxawal kon ñu ngi ciy woo waa Touba gépp di ci tàllal loxo ñëpp ci barkeb Cheikhul Khadim di sant bu baax Serigne Modou Mamoun Bousso ak Serigne Cheikh Bousso mi nga xamante ni liggéey bi ci seen loxo lay jaar Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñu nekkal ko ci barab bi kon ñu ngi sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabil alamin ñu ngi sant yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci yonentam ba Seydina Muhammad rasulullah di sant xaadimu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maa ngi yëkkati ay kàddu ci ndigalul Serigne Modou Mamoun Ndiaye mi nga xam ne moo jiite liggéeyu Mafatihul Jinaan ak ki topp ci moom muy Serigne Fodé Sène waaw ki jawriñu liggéey bi muy Serigne Mamoun Bousso Serigne Cheikh Bousso dikk ko fi nga xam ne moo ko fi teewal ci liggéey bi nga xam ne ay laj koñ la yu ñuy dajale di ko indi ci barabu ku baax ke muy Serigne Touba li jiitu ci liggéey bi mooy sëñ Modou Mamoun Ndiaye mi ngi sant mbooloo mi ñëpp mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax ci seen taxawaay mi ngi leen di sant ndax heure boo xamee ne liggéey bi jot na mbooloo mépp dañ def wenn say topp ci gannaawam ba nam ko bëggee mu amee ko noona kon nag nee na mbooloo mi yéen ñëpp mi ngi leen di sant li topp ci sant gi mooy soññee waaw ñu ngi soññ mbooleem ñi bokk ci liggéey bi ak fu waay mënti nekk ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk bitim réew kenn ku nekk sëñ Modou Mamoun Ndiaye mi ngi lay soññ bu baax a baax a baax liggéey bi kat sëñ Touba moo ñu ko séddee muy sunub cër di sunu waar ci toolub sëriñ bi kon nag li ñu war mooy ñun ñëpp ñu jàpp ci ba na ko sëriñ bi bëggee mu amee ko noona ki nga xam ne mooy kilifa gi muy sëñ Modou Mamoun Ndiaye ni mu ko bëggee mu amee ko noona ndax loolu rek mooy suñ ndam waaw ndax ab liggéey la boo xam ne kat nañ xam ne liggéey la bu jafe yombut waaw ndax sëriñ bi kat ci buñ mënee wax ne bëgg na dara buñ waxee alxuraanul karim duñ ci teg lu laj koloñ waaw ndax moom la daa jëfandikoo buy dem ci quraan moom la daa jël tim di ko sotti ci kaw alxuraan kon liggéey la bu am solo liggéey la boo xam ne tim buñ war a gën a jàpp la buñ war a gën a fonk la ndax ab cër la bu mag ci biir cëri kër Serigne Touba yi waaw cër la bu mag a mag a mag a mag waaw ndax kat liggéey boo xam ne ci Serigne Touba la jëmut fenn furu ci Serigne bi kon nag liggéey la boo xam ne nun ñi ko yàlla sédde war nañoo xam ne yàlla day jox nañu cër bu mag a mag a mag a mag a mag
li ci des nag mooy nun ñi nga xam ne nun lañ ko jox ñu téye ko loolu nag sëñ Modou Mamoune Ndiaye mi ngi ci soññ mbooloo mi waaw mi ngi ci soññ mbooleem koo xam ne teew nga wala teewoo ak foo mënti nekk te yàlla sama borom dogal nga bokk ci liggéey bi sëñ Modou Mamoune mi ngi la ci soññ bu baax a baax a baax a baax ak sëñ Fodé mi nga xam ne moom la àndal liggéey bi ak jawriñ yi nga xam ne dañoo topp ci seen gannaaw di leen dooleel guddi ak bëccëg waaw kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di soññ di sant bu baax ña ma nekkal man mii nga xam ne damaa nekk ak ñoom Dia Bugg ak Soreto ñuy ay jàmbaar te waroon a teew yàlla def na teewuñu muy sëñ Ibrahima Mbeng ak sëñ Pape Sey ak jenn jawriñ ju jigéen joo xam ne jàmbaar la ci liggéey bi day door a dugg ci liggéey bi wante jàmbaar la ci te mu fare Espagne jàmbaar la lool waaw ndax keroog bi ñu ko yëglee liggéey bi rek la ci dugal aw ñaqam bolog bi ma ko jox da ko daal di fay ci tàng-tàng bi kon nag moom tim muy sëñ soxna Gañ Siri Jum moom tim ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax di ko présenté mbooloo mi ne leen day door a dugg ci liggéey bi wan nag jàmbaar la ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax ndax bolog bi ñu ko yónnee da ko daal di fay lépp waaw ma jël ko dugal ko ci jox ko secrétaire général bi kii sëñ kii ñang kon nag ñëpp laal ñu ngi leen di sant di leen gërëm. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki jullit yi mbokki taal bi ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi sunu jëwriñ di sëñ Modou Mamoune Ndiaye di ci toftal sëñ Fodé Sène mi nga xam ne ni moo toftalu ci moom ak mbokki jullit yi ñu bokkal liggéey yëpp jëwriñ yi ci biir liggéey bi yëpp ñoo ngi leen nuyu di leen siyaar ak soxna yu tedd yi ñoo ngi leen siyaar baax a baax waaw di sant yàlla bu baax itam nag ndax bi nu yàlla defalee tawfeex waxtu wi daaw dañ ko fekke woon ren yàlla di fa laat ñu tawfeex ba nu fekke ko te am na ñun ko bokkaloon daaw ñu dem te ñooñee dem nga ñu dem du seen yaafus waaye ñun ñu des ki fi ñu def sunu njàmbaar kon loolu ak sant yàlla la waaw ni ko sëñ Abdou Fatah Mboum mi di waxee ñi nga xam ne ñoom lañ bokkaloon liggéey te yàlla doon jiitu jëppit ñaan suñu borom jéggal leen seen i bàkkaar te xaree na àjjana te lépp loo xam ne bokk nañ daan nañ ko def ci liggéey bi ci aw yiw yàlla leen fekk foofu yàlla bu ñu leen ci ëppale di jottali suñuy kàddu yoo xam ne dañ ko bokk mbokki jullit yi ñu bokk nekkal Tamba di ay jullit di ay taalibe kon jëwriñ ji yi nga xam ne moo toogoon léegi ni mu ko waxee rek day liggéey bu mat a jàpp la ndax liggéey boo xam ne nii sëriñ bi moo ko tànn daan ko soppal boppam kum boole nga bokk ci ña koy liggéey rek war ngaa góorgóorlu loolu it waa Tamba moom sant nañ ko yàlla bu baax di ko santit daayira bi nga xam ne ñoo leen ci boole ndax liggéey bi mënoon naa am ñu di ko dégg te duñ ci tàbbi kon ndimbal Sëriñ Tuubaa moo na ci boole ak jëwriñ am pas-pas yi ñu ci boole kon waa Tamba di yóbbante woon kàddu yooyu ne nañ leen ko waxal man maa ngi jëlaat sama kàddu di leen santaat ñoom ñi nga xam ne yàlla damaa boole ñoom nga xam ne heure bu ma jógee am liggéey bi benn bis ci laa ko neex bis bi ma xëyee ci laa jaay bolog bi xam ne moo jógee jaam ñëpp dañu sawar maam yàkkamti mbir moom am bu ñu ma séenee ma ñëw dañ koy yàkkamti nga xam ne kon loolu Sëñ Tuubaa la am loolu daa war a yokk ay pas-pas yi murid yi nga xam ne dana yore liggéey bi te doon ay jëwriñ man na gën a laxasaayu ci liggéey bi waaw am liggéey bi doon na ne liggéey la boo xam ne nii rek maam bu waxtu jotee si Abdou Fatah Mboum day joxe 10 000 ma joxe 10 000 keneen joxe 10 000 déedéet kon loolu lii du fi daje maam liggéey bi li koy doxal mooy maam kii barke li ñuy joxe maam na ci kenn ku nekk di jël membre bu ne di ci jël soxna góor ak jigéen mag ak ndaw di ci wecceeku doon sax da nga ci jaay 10 000 francs dana yokk liggéey bi te loolu defaloo ko Mamoune Ndiaye defaloo ko Abdou Fatah Mboum Sëñ Tuubaa nga koy defal te Sëñ Tuubaa koo defal mu fay la kon nan gën a góorgóorlu gën a laxasaayu ci liggéey bi te xam ne dara bàyyiwuñ fi àdduna lu dul liggéey Sëñ Tuubaa rek kan fi bàyyi leneen lu fi des amul lu liggéey Sëñ Tuubaa kon ñoo ngi leen sant di tuub tey gërëm te leen jottali kàddu waa Tamba ñu ñëpp rek sant nañ gërëm nañ auzu billaahi mina sheytaani rajiim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu waa fédération Mafatihul Jinaan yëpp di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général kullu murid ak Serigne Mamoune Bousso mi nga xam ne moo jiital liggéey bi di nuyu bu baax Serigne Mamoune Ndiaye mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi ak Serigne Abdou Fatah Mboum Serigne Fodé Sène ak mbooleem kilifa yi di siyaar bu baax waa Kédougou yëpp rawatina waa Sabodola di siyaar bu baax soxna Aïssatou Diallo mi nga xam ne mën naa ne mooy jëwriñ ji amul yéene teew loolu teewut waaye yebal na doomam soxna Kodou Kan moo ko fi teewal waaye ñu ngi siyaar ñu àndal ñëpp Serigne Ibrahima Dame Faxade ku jàmbaare ci liggéey bi waaye ak mbokki taalibe yëpp ñu fa nekkal ku lim da ngay jum waaye ñun moom dañoo wax ne ñoo ne ci kanam rek waaye gaa yi ñoom ñooy jëf ñu ngi siyaar bu baax ñëpp di leen ñaanal di ñaan suñu borom kàttanal leen may leen wér ak fekke ba luñ jëf ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp ci barke alxuraanul karim di ñaanal waa kuréel gi yëpp di leen nuyu di leen siyaar di siyaare bu baax Serigne Mamoune Ndiaye nag ak waa kuréel gi yëpp di ñaanal
soxna Ndeye Fatou Ndiaye mi nga xam ne heure bi daaw fi la ko fekkoon mu doonoon ko jàmbaare ci liggéey bi ñu koy ñaan ak di ko ñaanal di ñaanal sëriñ jëwriñ sëñ Bamba Mbuub nga xam ni fu liggéey bi àgg jëf na ci lu rëy ñu leen di ñaanal yàlla saa borom fañ tëdd yàlla na leen fa jëf ji fekk ci barki alquranul karim kon daal kàddu yi di gudd ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di jéglu bu baax a baax di ziar bu baax sëriñ Abdou Fatah Mbuub mi nga xam ne nag liggéey bi fu mu àgg moom la ndax bu mu koy tàmbali moom kese moto du wër gox yëpp ñu ngi koy ñaanal di ko sant bu baax luñ ci am ci yiw ci loxoom la jaare ñi ngi ziar ñëpp bàyyiwuñ kenn wax ji nag xam naa ni du jar muy gudd waaye ñi ngi ziar ñëpp di soññee rek di ñaan ñu fekk ko déwénte gën a takkaat laxasaay incha allahu taala jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku jullit yi rawatina mbokku taalibe yi ginnaaw bi ñuy sante yàlla julli ci yonent bi di sant sunu wayjur di sant mbooloo mi fi teew yëpp nag naam lottu nañ ci jël kaddu sax waaye comme jëwriñ ju mag yi moo neen ñu jël rek daañu ci sànni ay kaddu di sant ñëpp nag di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir Mbacké yàlla na ko sama borom yàggal te mu ànd ak wër di koy ñaanal mbokku taalib yëpp rek di ñaan yàlla mais ñu teewe ko ay at yu bëree bëri yu ànd ak xéewal ànd ak sutura ànd ak barke kenn bañ a manqué ba lii ñu mën ren ñi lan yàlla nañu yàlla defal xéewal goo xam ne dinañ ko am déwén ñu fekkee te tal barke Cheikhul Khadim liggéey bi nag moom kàddu yi du sori li ci am solo rek mooy soññee gi ànd ci Pastef gën a defarwaat xam ne liggéey bi du liggéey bu yomb li nga xam ne moo ci am solo mooy na mbokku taalibe bi gën a xam ne yombut lu ñëpp bëgg la yàlla jox ñu ko kon nañ gën a góorgóorlu gi nag weesul jëwriñ ñi kenn ku ci nekk yokk sa laxasaay di jël ci blog yi mën koy jaay bu ko defee faj ba bëgg a yegg daañu ci yegg kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp rek di nuyu nag waa Ziguinchor fa mu jógee nga xam ne tey jii bu liggéey ba avancé foofu ci Ziguinchor ñoom mbokku taalibe ñoo ci jàpp nañ ci ku ci mel ni sëñ Samba Cissé ñoom Cheikh Njëng Mamadou Faye daanaka ñooñu kenn mënu leen a fay ñoo ngi ñaan yàlla defal ñu jàmm yàlla yokk xéewal yi yokk mën-mën yi yàlla barke liggéey bi di ñaax jëwriñ nag nañ gën a góorgóorlu ci liggéey bi waaw ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant sunu borom bu baax di julli Yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim sunu yaakaar tey ëllëg di ñaanal saahibul fadila Cheikh Ahmadul Muntaxa sunu borom gën ko fi yàggal te wéral ko ba yéeneem ci lislaam egg te ànd ko ak moom. ñu leen di nuyu bu baax di ko teg ci loxol Serigne Modou Mamoun Ndiaye mi nga xam ne ginnaaw yàlla sunu teewaay fi ci moom la sababoo di sunu mag di sunu xarit di sunu wëllëre di sunu mbokkum taalibe ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp leen wax ne sëñ Mamoun mi ngi leen sant bu baax a baax ci kóolute gi ngeen am ci moom ak yaakaar ji ngeen am ci moom ba yàlla dogal ngeen jiital ko mu ànd ak yéen doon seen jëwrin ci liggéey bi nga xam ne liggéey bu yàlla la liggéey bu Yonent bi liggéey bu sëñ Touba ci liggéey bu dalum xel ndax ay nit bu ñu doonee ay jullit rawat nañu doon ay murit ñi ci ëpp nekk ci barab yaakaar sëñ Touba di ko liggéeyal waxin la waaye liggéey bu ñu liggéey seen bopp la ndax mbuus defu lu gën pepp te sëñ Touba mooy sunu yaakaar tey ak sunu yaakaar ëllëg te moom la sunu borom di wuyu fii ak fa nu jëm. kon bu ngeen nekkee ci dëkk yu sorente seen xel yëpp nekk ci àndandoo di fàttali ko sëriñ bi di wut li nga xam ne mooy li bokk na ci li ko gënal muy gët di ko dajale seen ñaq di ko indi jiital ko ci sëñ Mamoun mi ngi leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla lépp loo xam ne waaye def na ko ci wala moo am ko ci yéene yàlla na ko yàlla ful te nangul ko ci barke sëñ Tuubaa te yàlla bu ngeen ci rëccu dara te am naa du ngeen ci rëccu lenn yàlla na lépp yokk te yàlla nañ fi teewaat bu baax ba at yu bare bari addee nag li ko tax am solo mooy sëriñ bi da cee diggee fukki yëf ak benn yooyu ci gën a néew rek ñeent la mën nañ ko ci tudd muy dana tax a gudd fan dana tax a wërsëgu dolliku dana tax mucc ci balaa yi dana tax mucc ci sax yi nga xam ne ñooy lekk doomu aadama ci biir bàmmeel te yooyu bokk na ci gën a suufi kon addi lu am solo la waaye ngeen di ko def ko mat a defee muy ci Serigne Touba ndax Serigne Touba daa waxoon ne wajlub lahal xayra minal jihaati asiti wak fa anil afati bi mu ñaanee sunu Boroom tabaaraka wa taala ci dëkkam bu tedd bi ci aar gi mu ko aaree wàccal aaree man amina nga xam ne sunu borom aar na ko dëkk ba benn musiba dafa dugg
waaye mu wax ne kon yàlla mboolem gox yëpp yi nga xam ne ñu wër sama dëkk bi na nga fexe ba la fa gën na nga tànn ci sama ñoo xam ne ñoo fa dem dama indil loola yéen na ngeen jóge Touba dem ci yeneen gox yi moo xam penku la moo xam sowu la nekk fa ñoo xam ne dégguñu wolof xëy na duñ ay murid sax wala dégguñu sax wolof waaye ngeen fexe ba communiquer gën a xamal leen sëriñ bi ñu jël seenu ñaq di ko indi sëriñ bi loola kenn du xamul liggéey ba na ma toll tey nit kee képp koo xam ne fexe nga ba mu jël aw ñaqam def ko ci liggéey bi sëriñ Touba bi xeet li ko àddina ak alaxira tey loola sa wàll da ca nekk loolu mooy wajlub la xayra minal jihaati mboolem fu aw yiw nekk ci anam yëpp yow su borom nanga ma wuññal samay taalibe yoo xam ne dana fa ni ma ko indil te it nanga leen musal ci lépp loo xam ne li war a gàkk la wala lu ko xëcc la asit wax fi ani afaati bépp gàkk boo xam ne dañ leen yàq nanga leen musal ci loolu kon loolu yàlla na leen dal ci barke sëriñ Touba te it parfum yi danañ ci indi tuuti mooy li ko tax am solo mooy kenn du ko lekk kenn du ko naan te ñu ngi ci dëkk bi loon dëkk te xam nañ ci dara ndax sëñ Mamadou Bousso mi ngi tudd léegi man maa xam ne 2003 ba fi ma wax yow nii bi nu sëriñ Saliou boole maa nekk loxo ndajoram néew na fu muy dem te duñ ànd néew na fu muy dem te duñ ànd kàddu maa ko yor te itam kenn ku ne xam ne 2005 bi ko sëñ Cheikh Saliou joxee liggéey bii ba ni mu yàlla dogal mu tële daaw ci wàllu tànk mos ñu tàqal ko benn yoon te lépp lu leen ko mas a jox rek def na ko ci liggéey bi sëñ Tuubaa te nangu naa ci ay kàddoom yu bare bare ci liggéey bi te parfum yii kenn ku ne xam ne sëriñ bi moo waxoon ne yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xabla kunta tabibi anta hissi mafxari anta jaahi anta kansi yakul labi bi nga xam ne yow sa borom téere bi yàlla bi nga xam ne mooy alxuraan karim de mooy sama kaaraange mooy sama àndandoo mooy saab docteur mooy sama wéttal mooy saab xarit lépp loo mën a am téere bi la ko nga xam ne doon dafa ay lalom jekk daje de teg téere yi waaye lam ca dolli mooy laj ko lañ yii ne buñ ko joxee ci téere si alxuraan la ko sëñ bi def ak téere alxuraan yi ba ko ñetteel mooy taalibe yi nga xam ne yàlla dogal na ñu bàyyi koo fi ñu war leen yóbbu jébal seen borom laaj ko leen ji lan la sëñ bi jël ku fi ñëw ñu jox la ci boole suuf sa nga xam ne moo ne fee sëñ ba tëdd ñu boole te loolu kun ko defal ku ne war ngaa sama xel war naa dal sa yaakaar war naa gën a dëgër kon nag yéen ñi nga xam ne yéen indi loola na seen xel dal baax a xam ne am ngeen bénéfice àdduna am ngeen bénéfice alaxira yal na liggéey bi yàgg lool ci barke Seexul Xadim xëy na waxtu wi xat na te ñu am beneen barab bu war a jëm waaye amoon na yéene waxtaan wi gën a yaatu loolu waaye nag sëñ Mamadou daal sant na leen baax a baax gërëm na leen mi ngi ñaan baax kenn ku ci nekk loo ci def lu mu néew mu bari yàlla na ko yàlla nangu ndax yàlla moo waxoon ne kuy lebal yàlla man sa la si yoxudu laaxatan asal fay day fu lawula ajrun karim lebal yàlla boo ko lebale benn gën ngaa néew dala ko defal fukk bu la koy delloo tey du ci yam dala ko def ba ci juróom-ñaar ba ci lim boo xamut kon nag yàlla na yàlla nangu seen liggéey bi ak seen ñaq yi ak seen dërëm yi ak seen yéen ji ak seen jëf ji ci barke Seexul Xadim wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa ngi leen nuyu di leen siyaare di nuyu Sëriñ Muntaxa di ko ñaanal yàlla yàggal ko fi ci liggéey bi muy liggéeyal maamam ji ñu bokk ko moom te ànd koog moom ci barke Sëriñ Tuubaa maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaare bu ma nekkee di wër di lim nag danaa juum ndax dëkk yi dañoo bari waaye li wër Kédougou li ko wër ak taalib yi fi nekk góor ak jigéen ak mag ak ndaw ak ñi nga xam ne si ni dañ ci dugal seenu ñaq itam te xañ na ñoom it xamaguñu lan mooy Tuubaa waaye am nañ yéene di ko joxe at mu jot ñoo ngi leen nuyu di leen siyaare te di leen ñaanal jéggalu àdduna di leen ñaanal xéewal suñu aji daw li nga xam ne dañoo ñoo jiitu ji te defuñu yàlla lu tax ñu dem ñun ñi fi nekk defuñu lu tax yàlla bàyyi ñu fi yàlla yërëm leen te yeexe leen di sant nag daayira Mafatihul Jinaan kaw ba suuf bàyyiwuñu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw wax dëgg yàlla maa ngi leen sant di leen gërëm ndax li ñu ma jox nii doonu lu ma man sax waaye liñ ma ciy jox ma da ci dox doy na leen boo gisee ñu jiitam ma xëy na di leen a doy looloo tax ma ne fu ma taxawoon rek dinaa ko gën a yokk ndax ay nit boo àndee ñoom ñu doy loola jiital la ne la kaay ànd na nu liggéey sëñ Tuubaa deseeluñu leen dara yow yaa leen deseel waaye deseeluñu leen dara maa ngi leen nuyu di leen jéggulu nag te di leen siyaare dama mën a wut wax nag loolu moo tax waaye nag li ma war a wax kilifa yëpp wax nañ ko xanaa di sant ñëpp ñu fi nekk rek ak ñu fi newut waaw assalamualeykum mbani maninkolu mbalɓe honton fembe jang ila tohoni jamola kabari beldugu walla dantila walla sirmana walla kedugu kerefe fembe jam mbaɓe honton nayi tohoni jamola par ce que ni haje baro tambita teng telu tahata noon tel mutumurankelem de mais ni haje telu hembulaje fo alhamdulillah rabbi alamina ngakku woɗol sotoje ha samba touba allah nin sigi ñohoni mbadi ñoholem fembe jang kabari badala xataxa fo kayang xataxa fo ngongoya wala ciipi dugo ni nga konte do rombe filila mais fembe jang mba xonton na i jamoni toxola alhamdulillah rabbil alamin bilemu kana tuwa xa parfol nita xa samba serigne tuwa xa duwaye ñe jamono ni ala xa herel nu jigi ñe sama mo bedendin teng ala munna ben herola sama ka ke mati xala du alhamdulillah rabbil alamin barke sayidina muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. asalaamaaleykum wa rahmatullah bokk taalibe bokk jullit yi ñoo ngi leen di siyaar bu baax tey jéggulu ci kàddu yi tey ñaan ci
barke borom Touba ak maam Cheikh Fall yàlla sunu borom yokk xéwal yu baax a baax liggéey bi rafetlu nañ ko lool wax dëgg yàlla sëñ Touba yi naan amul tànki ginnaaw yu kanam rek la am mooy lu wér ndax ku fekk jébbal yu jëkk yi ak jébbal yi nga xam ne yëf yaa ngi dox kon yàlla na yàlla yàggal ko te yàlla yokk leen xéwal bu baax a baax da ko tàmbalee ci jëwriñ ji jëkk ba ji ci mujj rek sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp te nii rek la dara des fi lu may liggéeyal sëñ Touba ginnaaw bu jaamoo yàlla liggéeyal sëñ Touba rek fi sës te loolu sang bu baax ba koy wax rek sëñ Fata sëñ Bay Jaxate loolu mu ne bu saw jiw mooy sam ceebo tex ko ca bay ko yow ku saw jiw mooy sam ceebo cant ka tegg la ne sab sëriñ mooy sam ceebo tex ci sa doole ji ak sa biir yëpp bay ñëwal la ne neexum nawet nag baaxut ku neexum nawet torox neexuk ndaw mooy neexuk nawet yàlla yéene la sa dund gi rek mooy sab nawet dee ci farlu yow te bul fayu mukk dund gi dund yomb la nee na ngay fàttaliku dee di fàttaliku mbugalug layoo di fàttaliku bis peñ cëg ña fay daje séq la te ngay mooy wax joo xam ne ji doo ci am njëriñ te na nga ci def loo xam ne baaxam nga biir na la waxal wax ju lay faj lëf te jëf-jëf ju lay jëriñ mu kàllaf du neel la lëf mooy kenn soppi la loolu leer na loolu mu ne dund yi jeena doole yi jeena yaram yi jeena soppi ko jot na ne ku rax ba jaawam janoo ki doomam na xam boroomam ngir xam ko jot na mooyu boroomam mooyu moroomam te wattu boppam rafet na jot na soxnaa ngi daagu dooma ngi daagu sëta ngi daagu fogor jot na kon àddina moom ko xam ne kenn soxu fi loolu mu ne yow miy liggéeyal ne ku bëggul la sa xel bu mu dal loo defu yiw mu mën laa sànni sa jëf ndax moo la bind te moo bind sa jëf ji nga jëf koo xam ne kii moo la may ay yëf du soxla sa yëf ne kon jëfal te bul naw sa jëf bul xeeb itam ka deful yàllaa ko def ak la muy def la ak li nga def lépp muy digal nu maanu rek ndax yow mi defoo li nga def ne moom it deful la mu def loo xeebe kenn ka naw sa jëf waxal mbate dof ne nit ndab la ndab nag du fa boppam di yetta ko duy boroom ma ko yetta duy ko kum ndoxam ma ko saf loolu mu ne dab yaa ngi nii feesa ku ñëw te ba dee ku def lu may jàpp sa njàmbur ci dab yi suruf ne ndegam da nga bëgg a roy nag dëgg yow na nga roy koo xam ne kii seeni dab ñoo bokk ñoom muy def waaw moo tax ñu bokk ab teen ñoo laxasoo goj ne ndab léegi def mbeq yi lii def ay tojal leen def sebet lii def ab ràcc na bu ñuy sef yaa ngi fi dab yi le waaye bul boole bul xëyi bël ñu rusal kett dabam ba nëpp xëy def ci li mu ngi def rek lépp yàlla nag ndab loo ci tagg mu bekk ndab loo ci sikku mer kon taggal ko dab yi le ngir jëf di fi mu jëf waaye loolu mu ne koo xam ne ki yéen a bokk teeru bokk ci jëm mën ngeen a ànd di wéy bokki waxin ak jëf muy doxin wi rek koo xam ne nag bokku leenu teeru boo ko gisee muy génn kay wàcc tàggoo leen wax ak jëf loolu leer na kon daanaka montor yu baax yëkk bokk heure maa ngi ñaan ci dara ji Sëñ Tuubaa yàlla na yàlla yokk wér gi wéral cër yi yokk wërsëgu ba lii ñu fi indi kenn ku ne bu déwénee nga mën lu ko ëpp yàlla na yàlla mooy fan gudd ak wér ak liggéey Sëñ Tuubaa bu nangu barke borom Tuubaa jërë ngeen jëf bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin macha allah wax dëgg yàlla kontaan nan lool ci liggéey bi ni muy doxee ñoo ngi siyaare sëñ Modou Mamoune Ndiaye mi jiite liggéey bi rek ak Serigne Fodé Sène di ko ci toftal Cheikh Abdou Fatah ak mboolem membre yi kër gi yëpp rek di wax ne wax dëgg yàlla liggéey bi ni muy doxee daal kilifa yi moom li ci mat a wax lépp dañ ko wax li ñuy ñaan rek ñaan moo ci des te ni ñaan rek ci barke bi sëñ Fallou ñu yàgg koo teewe te yàgg koo joxe te suñ borom may nu dooley poos ba nin ko bëggee ñu defee ko nu kawe suñu jot barke bi Serigne Touba wax dëgg yàlla bëgg nañ lool wax dëgg yàlla liggéey bi ba muy door ak léegi ku ne xam na ni waroon na ndax ban koy door a commencé yaakaar naa suma jumul kees gan ci njëkk a yóbbu fukki junne ak juróom-benn lañ ko jëndee woon ñu yanu ko mu doon genn kees ñu yanu ko andi ko kon bu ñu demee ba koy ba ci jënd million ak lu topp kon wax dëgg yàlla macha allah mi ngi dox ñuy ñaan rek suñu borom mu jëmee ko kanam ba nin ko bëggee ñu amee ko nañ ci barkeb Serigne Touba te ñeen koy joxit ñu yàgg leen fi fekk yàgg koo andi barke Xaadimu Mustafaa maa ngi siyaare ñëpp di baalu ñëpp ak di jaajëfal ñëpp nag jërë ngeen jëf jaajëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. daayira Mafaatihul Jinaan suñu mbokkam taalibe bi Modou Lo moo leen nuyu baax di leen siyaare di jiital ci siyaare bi suñu jawriñ suñu Modou Mamoune Ndiaye ak mboolem ñu àndal liggéey bi ñu ngi leen nuyu baax a baax di leen siyaare di leen jéggul ci kàddu yi di baal àq tey baal àq ñaan suñu borom boo leen jéggal di soññ suñu bopp di soññ mboolem ku bokk ci daayira bi rek lépp loo xam ne si sasoon nañ ko ci daayira bi kenn bañ la cee soññ waaye bu jotatee kenn ku ne yaa war soññ si bopp waaye kenn ku nekk ba mu nekkat na jonn ñu lay soññ kooku moom jaaduwut kenn ku ne yaa war a soññ sa bopp kon nag ñoo ñaan suñu borom
lépp képp ku saw ñaq dugg ak lu mu tuuti tuuti ak lu mu bari bari yàlla na ko suñu borom nangu fulal ñu ko làqal ñu ko fi yàq barke Seexul Xadim ñoo ngi siyaare ñëpp di baalu àq ñëpp di baal ñëpp àq ñaan suñu borom fekkaloo ñu ko ay déwén bare suñu mbokk yi nga xam si daanañ fi teew te teewuñ fi suñu borom yërëm leen te jéggal leen xaareen àjjana jaay Seydina Muhammad barke Seexul Xadim. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki jullit ñi ñu ngi la ñuy ziare ku ci nekk turam ak santam di jégalu ci kàddu yi nga xamante ni ñu ngi koy nar a yëkkati ci kanam kilifa yi waaye loolu yëpp ab sant la mu bokk ci liggéey bu nga xamante ni liggéey Serigne Touba di liggéey bu nga xam ne sunu borom da koo nangul macha allah kon noonu la ñuy def di ziare ñëpp rek di ndokkeel ñëpp macha allah di am mbégte bu baax a baax ci. boole ñu boole ci liggéey Serigne Touba bi loolu moom am nañ ci kontaante bu baax a baax ñu doon ndongo yoo xam ne ñu xeebu lañ ñu jël liggéey bu nga xamante ni lu ëpp solo la ngir liggéey bu nga xam ne Serigne Touba lu mu gërëm la di alxuraan ñu daal dañuy boole ci kuréel boobu loolu moom fonk ñu ak bëgg ñaa dimbale képp moo tax ñu dugal ñu ci liggéey boobu waaye loolu yëpp sant Serigne Touba la ñu ngi ndokkeel ñëpp daa mel ne dañoo mënta wax ci mbooloo wante daal sant nañ ñëpp gërëm nañ ñëpp di ñaanal waaye jiitu yu nga xamante ni sama borom dawaloon nañu mu nekk ak ñoom si liggéey bi ñu jiituñu yàlla nañ sama borom jéggal te yërëm lañ te yéexañu ci barkeb Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah. di ziare sama mbokk taalibe ma nekkal waa Touba Mali ñu ngi leen di woo waaw Bamako Mopti Sikasso Kiita ñëpp nañ leen góorgóorlu ci liggéey bi ndaxte lii kat ci barabu Serigne Touba bi la jëm kon nañ leen ci góorgóorlu lu ci waaye man daal ci lu baax na ko def ndax loo xam ne fa nga joxe xam na fi ñu la koy dugalal moom nañ ci góorgóorlu bu baax a baax di sonn ñëpp salaam. bismillaahi rahmaani rahiim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonentam bi di wax ne jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba moom mi ñu dajale fii sàkkal ñu daayira boo xam ne nii dañ koy def ci barabam bii di ko barkeeloo muy ay parfum di ko yóbbu ci barabu sëñ bu mag bi di ci sant yàlla suñu borom daal di soññ mboolem koo xam ne nii rek bëgg ngaa bokk ci liggéey bi nga bokk ci di ci joxe ñu koy jox sëñ Touba Xaadim Rasuul di ko dugal ci biir jumaa ji ak li ko wër ndaxte kat parfum yi am na njëriñ lool ndax dañ koy yóbbu ba Xuru Mbàkke di ko yóbbu Poroxaan di ko yóbbu ci li wër ci jumaa ji yëpp kon nag suñ sañoon kenn ku ne danga ci nekk tam doon sa farata ndax te farata ju mat sëkk la waaw ñoo ngi sant bu baax di siyaar sëñ Cheikh Boussa bu baax ak sëñ Mamoun Boussa jawrinam ji mboolem ku nekk mbusoo be rek di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wér lool yàlla defal ko jàmm alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullah mag bi waaw muy laaj ko nga xam ne dañ koy jënd te daayira bi nga xam ne mooy Mafaatihul Jinaan yor liggéey boobu ñu ñëwoon nag ci kanam sëñ Cheikh Bousso mi nga xam ne moom la fi sëñ Mamoun mi nga xam ne mooy yore barab bi yabal waaw ñu jéem a jokk moom ay kàddu mu digal ñu mu ñaax ñu ñaanal ñu ba fi ñu bëgg a àggale liggéey bi ñu àggale ko fa ci daraje ki ñu koy liggéeyal muy Serigne Touba di ci sàkku na ngërëmul Serigne bi di ñaanal ñi nga xam ne tim ñu fi bàyyikoo lañ te bokkoon ci liggéey bi ñu ngi sàkku Serigne bi ñaanal leen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax ñu fi des tim sa borom bàyyi leen fi ba fi ñu bëgg a àggale liggéey bi ñu àggale fi liggéey bi ñu ngi jox kàddu gi Serigne Cheikh Bousso mi nga xam ne mooy jëwriñ Serigne Mamoun Bousso mi jëwriñ sëñ Muntaxa ci liggéey bi bisimilah sëñ bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbooloo mi ñoo ngi leen di nuyu muy góor muy jigéen ñoo leen di nuyu lislaam muy asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyoo nag ci turu sëriñ Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides ak sëriñ Modou Mamoun Bousso mi nga xamante ne bii ne moom la teg liggéey bi ci loxoom muy jumaa ji ak li ci aju ñoo leen di nuyu ci turu ñooñu leen sant di leen gërëm ci seeni taxawaay xam naa daanaka lu ñuy waxaat la rek waaye li ci ëpp waxoon nañ ko waxaat ko mooy kàddu yi soññee rek ndax soññee itam da baax ci mbir ndax bi alxuraan naa fa sakkir fay na sikkira tanfa'ul mu'miniin di leen fàttalikonte ndax fàttalikoonte danay indi ak ndolleen moo tax ñu leen koy fàttali
leen ci gën a soññi rek ndax day liggéey boo xamante ne bii ne tawfeexi sëriñ bi la ndax ay nit yor nañ lu ëpp li ngeen yor bëgg koo def ci barab bi te amuñ fu ñu ko mën a jaar ba def ko fa kon bi lañ suñu borom baaxee ngeen am yoon wi di ko def loolu tawfeexi sëriñ bi la waaw te sëriñ bi itam sëriñ Muntaxa mi ngi leen ciy sant bu baax a baax ndax daa bi nga xamante ne bii ne ñëw ngeen ba dem liggéey bi ñuy def ci jumaa yi saa yu noppee dama koy ànd ak sëñ Modou Mamoun mu leeral ko liggéey bi fi mu jaar fépp ak li fi génn ak li fi ñëw lépp dana ko leeralal la ko lii nga xam ne moom ngeen def ndax lu ci indi nit indi rek lu jar wax dana ko wax ba mu ko waxee la mu wax mooy loolu de mën lañ ko defal ndax lépp foofu lu fa war maa ko war a def lépp lu ñu fay def lu jëm ci lu mel noonu maa ko sama poste war a génne kon nag ku ko fa def ku ne ba nga ko defal loolu na ngeen xam ne jot na ci wax na ci loolu itam kon nag tawfeex la ñoo leen ko gën a soññi bu baax daal dinañ suñu borom nangul leen ko ci barkeb sëñ Tuubaa mboolem lu ci waay sàkku daal ci lu baax yàlla na ko suñu borom defal ba am nga la nga bëgg lépp ci barkeb sëñ Tuubaa wax dëgg yàlla cant daal mënut a sant nañ ci bu baax a baax sëñ Mamoun sant na sëñ bi sant na ci sëñ Mamoun itam lii mu wax rek su mënoon a ñëw ma ñëwal boppam waaye nag loolu ko téye maanaam yaram bee xaw a lébbal rek moo tax mënut a agsi mu ne woon nag su ngeen noppee ñu fa mën a agsi ci moom rek ngeen ñëw mu gisanteeg yéen foofa loolu daal mooy woon kaddu yi nga xam ne naa leen ko jotali leen sant leen gërëm bu loolu jàllee itam soxna soosu nga xam ne moo fi nekkoon di ànd ak yéen ci liggéey bi ñu indi woon ko fi ñoo ngi koy dollee ñaanal yéen itam ngeen dolli ko ñaanal dolli ko fasaaleel Ndeye Fatou Ndiaye mu wax waaw incha allah nañ ko ñaanal bu baax a baax xam ne génnuñu mi ngi ci suñu biir ndax li alxuraan di wax inda rabbihim yurzaquuna ñoom ñu nekk ci foofa ñu ngi ñuy gis ñu àndoon ak ñun di def lu baax ku ci jiitu rek boo demee yaa ngi xoolaat ñi nga bàyyi woon ba xam lu ñuy def fi mu toll nii ma ngay gis jotaay bii ma ngi koy gis kon nag nañ ko gën a dollee ñaanal suñu borom nga dolli ko yërmaale ci barke Sëñ Tuubaa jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi